bismillahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh audu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana muhammadin alamin wa ala alihi wa ashaabihi altayyibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraa'i barkeb Sëriñ Saaliw. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi. mooy Sëriñ Saaliw moom doonul ku ñu xam ku ñu miin rek lay doon ndax jëmm la joo xam ne nii soo ko doon seet ci jëmm yi nga xam ne ñoom la bokk Sëriñ Tuubaa dana jafe lool waxuma la nag doomu aadama yi ci des. Cheikhu Saalihu Mbakke Ibnul Xadim noonu la ko daan bindee ci loxol boppam muy jëmm joo xam ne jamono moo dem ba soxla ko ci jamono yuñ toll mu gën a feddaliku ci ku mel ne moom ñu koy dugal ci boppi ndaw yi ak mag ñi nag ndax waxtu wu nekk bu jamono yàqoo defarkatu jamono la ñuy soxla su jeexiiti yàqu amee dañuy soxla woo jeexiiti ab defarkat ndax lee mu mën a fay sawar woowu di takk ci jikko yooyu nga xam ne suñ ko bàyyee seeni borom dinañu dugg ci luñ xamul. Cheikh Saalihu Mbàkke suñu borom boole ko ci ñi nga xam ne ay sauvetage lañ dañuy xettalee buñ fi nekkee di xettalee buñ fi nekkut ndax seen jeexiiti jëf moo woote loolu. 1949 jël sëñ Saaliw ba ma jëlee ci boppam ci kër sëñ Modou Gueye yóbbu ma ci gaaram boobu daal ñu ngi jógee bu yëpp may daal xàbbaan na mu ko daal ñu nekk mu tak suñuy mbokki taalibe bi yu bare boobu temps dal na ci kër gi lool wax dëgg yàlla ma gën cee xam ni ñu gënoon cee jàppale ci Mour Sall xàbbaan. loolu nag yomb naa leeral jafe naa leeral yomb gi mooy loo ci fekke lu ne dañ ko mën a nettali na nga ko fekkee woon ndax du doon looy dégg daa doon loo dund. sëriñ bi oolu leen njabootam googu ci biir loolu góor gi nettali de ne leen yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd di ma tudd muy ñi naan doom ci zaahir mu ne moom de sëriñ bu mag bi man wàcc na ak yéen da ngeen wàcc ak ñi leen topp ngir sama jëm wax ju yaatu na loolu rëy na mu ne ko kon lu tax sëriñ mu ne sëriñ bu mag bi de sëriñ Modou Sa ak njabootu Cheikhul Khadim lu tax mu ne leen wàcc na ak yéen mu ne ndax teg naa leen ci bëtu dex lii di xam-xam lii di wërsëg lii di mbooloo ku yàlla bind du leen ko ëppale sëriñ Tuubaa ne defal na loolu njabootam ay doomam kon mu ne wàcc na ak yéen képp ni ngeen wàcc ak ñi leen topp ngir sama jëm sëñ Moussa mu ne loolu wax ji neex na ko neex goo xam ne ndax li mu jóge ci ku baax ak la mu ca fàggu ba sëñ Mbay Longoor moomu la mu doon ut ci moom daanaka da koo doublé jox ko kon sëñ Mbay ne sëriñ Saaliw loolu leen wajur seen wajuru tedd woowu defal ma ñëwee sa kër gi di sàkku war nga maa jox lépp li nga ma jox sëñ bi noonu la ñu wëlërante dégg naa at mu ne moo may nettali bu ñëwee mu jox ko ay toni ceeb toni dugub toni suukar mu yóbbu këram. moom ku bëgg Sëriñ Tuubaa la maanaam waajur gi nga xam ne sëñ bi doon na ko ci moom maanaam
doon na ne taalibe lu raw loolu nga xam li ñu naan waa kër Sëñ Tuubaa ñi dañoo jaay seen njureel jënd seen taalibe loolu moom feeñ na ci Sëñ Saaliw bu wér a wér a wér ndax doxinam ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan ak xasida yi tu ci neex a dendal ak liggéey ak yar moom wax na ni jëmmi tërbiya nee na moom wóor na ko ni xam na ko xam na te maanaam wàllu tërbiya bu wér a wér loo xam ne lu mu ci def rek ca loola la bokk lu mu ci génne bokk ci bind ci loxoom as-Saalih ibnul Xadim loolu fekk naa ci benn lettre boo xam ne xabbaan la woon sëriñ bi di ko yónnee ci kilifa tund xabbaan bokk na ci lam bind ci loxol boppam as-Saalih ibnul Xadim kon mooy doomi sëriñ Tuubaa joo xam ne ñu doonoon ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi dafa noo fonkoon lool wax dëgg yàlla ndax yéen dañu doon mosaan ci tool yi di béy ndax jënd ju ne day sëñ bi fekkee na fi donga fekkin boo xam ni ñun daanu ko ñeewantu lool ba jégib dayoo ndax fu mel ni Lagan am nawet lu mel ni nawet donga yi xëy di liggéey di béy ci ñax mu bëree bëri ba tisbaar nga sa ko jeex sa sas ba bët ko buub ko te aju dugub sa gémmañ nga wéy noonu wuti guddi te reer ba la yàlla xam doy na loolu du jamono yi war na jamono yi loolu mooy sanc bu Lagan bu njëkk ba li ci topp mooy njàpp na sax jiitu njàpp na waxtu bu ruuj daal jot ñu sas la sasu ruuj woo xam ni sas bu yaatu lay doon dañ ko gajje bay ko ba mu set nga rado ko ba mu set wicc nga tal sébb ya soo ko dem ca teen ba ni da ngay naani nag biir da ngay def loolu lépp ndox dugg sa gémmiñ te boo demee ca teen ba da ngay nasal ndox moo xam ne boo ko naanee ku ko miinul sa biir day daw. wàllu xam-xam bu jóge ci sëriñ bi surtout xam-xam yi jóge naan intellectuel wax ci dina jafe ndax loolu dañ leen koo fàggul ñoom sëriñ Tuubaa li ma xisa ma nettali sëriñ Tuubaa daf leen fàggul xam-xam doomam yu tedd yi fàggul leen wërsëg fàggul leen may-mayu baatin maanaam wàllu tërbiya yi bari na daara yu bare bari maanaam kilifa yu bare bari seeni waa kër dañ daan am ngontal li ñu wax toolu yàqul Bàmba yàqul Bàmba sëñ bi musu ko nag ndax neen bukk ci waa kër man musuñu ko jëfandikoo waaw te man mii gis naa ba tay toolu jëw ni ba tay ab beneen tool ne ca wet ga mu ni muy yàqul Bàmba waaw nee na loolu ci jëfi saytaane la bokk ak nee na li murite xewal di tër bi ba nu fi ni du ma julli du ma woor maanaam du ma dugg saxaar daal yem samay bagaas nee na loolu ci màndarga jëfi seytaan yu jekku ci wàllu yoonu murit ci la bokk loolu mus ko boole ci maanaam tër bi am bi muy tër bi nit ñi tër bi gi muy tër bi nit ñi noonu musta jóg ci jàngale musta jóg ci liggéeylu ak yar aye bi ci des tegaat mooy waajuram wu jigéen dafa bokk ci ñoo xam ne ñoom itam ay yarkat lañ woon di ay royuwaay ci réew mi di ñu xam ñoo xam ne bi sëriñ bi feeñagut fekk na ay maamam doon yëngutu ca lu mel noonu may na waajuram wu jigéen di soxna maam Faati Jaxate bi nga xamee ne ñëw na ci kër ku tedd ki nim jànkoontee woon akub yar daan xamle jële ko ci waajuram wu jigéen moom itam di maami sëriñ Saalihu soxna su déggoon luxal arabiya la langu arab waaye doonoon ko man alquran kon moom ay maamam noonu lañ toftaloo kër soxna maam Faati Jaxate booy dugg ci ba tolloo kër sëriñ Touba gi radiyallahu anhu wa arda danga gis mu féete la boo fekkee da ngaa jóge Touba mu féete la càmmoñ solos ñu beral ko këram sëriñ Touba daf ko ne woon li ngay jànkoonteel ci jaamu yàlla di ko jànkoonte ci bi yar sa kër bopp rek lay doy moo waral ñu ber ko muy soxna soo xam ne yaakaar naa magi barzaq yi moom lañ ci xam ci këram koo xam ne génn na kër sëñ bi muy ab yarkat boo xam ne it mboolem
ñi ñu ko joxoon ñu tuddoon ay tur tànk moom soxna su tedd soosu jàngal na leen ba ci soxna Mati Jaxate mii nga xam ne tey mooy wajiru a Cheikh Moustapha Saleh yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Isaaru demoon nañu ba nga xamante ne bu nekkee ci tool yi buñ ko rujee ba mu set bu dee waxtu loole la ñi nga xamante ne ñoo ngi jëm ci nawet bi te nañu sax nañu faru gerte dañ ko faru mu yéemi lool nag ñu bare bari jaaxle ci woon waaye bu ñu yàlla dogal na bu ñu mësaa faru ba nga xamante ne wàcc nañ bay ñibbi wala ñoo yegg ci kër yi ñu ci bari dañu taw ñu ci bari dañu taw muy ay kiimaan yoo xam ne ñu jaaxal ñu bëree bëri ñu def ko fa ay ñaari at ñetti at waa réew ma nag fas ko yéene di manifesté wu naan sëñ Saliou wuñ na ma ngay falu léegi ñu yeewoon daal fal sëñ bi xam naa man ma yëg loolu ci dégg nit ñi rek daal di bàyyi loola bu tawat bu toog bu farootee bu defaratee toolam ba mu bàyyi bu yàlla tawal ko sëñ Saliou moom sëñ Cheikh Saliou sëñ Saliou Mbacké boo naa ne ndox ma ba noonu noppi na su ko dugg àll bi jeexaat wala ko añe ko wala nga raasi dimb lakk ko añe loolu moo amoon jàpp na am maa jëmmi njurul diggante njurul ak daara ja war naa mat 2 kilomètres ak genn wala 3 kilomètres à peu près teen ba mat na téeméeri mètre yu tegal mujj gi sax lañ am ay mbaam yu ko jukki waaye jamono yi yéen fay ne ñun ñoo jukki suñu loxo taan bi goj bi ñu ponk nag moo ko daan yénu waaye ko ne attanu ko fa nga daan duyee paan yenn ko ba indi ko ci daara ji kuy naan bañ ci des toogu ci lii diirum noor bi am ni ndox mi ko di wax sëñ Sall si boobu jamono yooyu moo fa ne xam nañ naan toog ba boo di timis ba ko ñu génn 2 paan ci at bi di woote ñëw leen nan ñëw leen nan ñun ñi mel ni ay xar ñëw songu pandi kenn tanga de da ngay ñëw dëtam ku naan ba man di sigi sa marum sa gënal diirum noor bi noonu daan def añ yet dee ko dégg ak reer bi añ bi laax la daan doon boo xam ni laaxu sumbal lay doon boo xam ni dara du ko jéggi lu dul léeg-léeg ci fayul buy wala ci fayul bisab donc moo ci daan ni leneen du ci am léeg-léeg it ci fay du am xam ne ku mel ni man da ngay wut xobi bisaab def ci cin baaxal ko ba xam ne baax nga jël sànqal sa sotti nga jël laax ba sotti ci cin la yëngal ko mu doon loolu ñuy wax ab ranq ku yéemi woon la ku yàlla may boo demee kër Sëriñ Saliou tey yow mi miin kees gi aafe boo duggee ci kër gi néegi juróom benn koñ yooyu ba nga jàkkaarloog sëñ Modou Badar ba néeg boobu moo ko takk fa sëriñ Moustapha Saliou daan dal te mu doon béréb bi xam ne sëñ Ablaatu ko moomoon jox ko sëñ Saliou àddiya néeg yooyu moo ko takk li gën a yéeme fa sëriñ Touba nekkoon liggéey fa mat la bu soyse muy dem ci géej ga mooy néeg yooyu nga xam ne néegu juróom benn mètre par juróom benn ak saalu fukki mètre ba ak ñaar ci juróom benn fa sëriñ bi nekkoon lu ñuy tëgg mat la faussé te gaynde nga fekk ko fa Cheikh Abdou Dieng Balla Fall yi moo ko liggéey may wax ni 1978 la kooku du tey dongi tërbe yi daan leen fi daan jëlee di leen yóbbu ci ñi nga xam ne magi sëñ Tuubaa yi lañu ñu wëññi ko dafa dem di leen liggéeyal ngir nun li ñu yor maanaam sakkan xam naa ci sëñ Seex Jóob Fàttaago Jóob mosuma mbooleeg donga yi ñu di ko bayal pencam te dëkk bu mag la te ñoo mënoon nañ koo bay te dafa romb rek gis mu def nii mu yebal na fa boole ma ak sëñ Seex Jóob Fàttaago ñu bay ko bëgg ko waaw te loolu lépp ne lim ci bëgg mooy nun li nu yor lim bëgg ci ñun yéene ji dafa ëpp bëgg maanaam njariñ li ba fu mu mën a wute lijjante njariñ ci nun de ba jariñu dana ko def suñu am satu jaxate daanañu jóge njurul dem ay toolam booba sax man mënuma liggéey ci dajale laa toll waaw daanañu fa jële dinu fa yóbbu ngir bëggul sakkan ba tey waaw daanoonu jële foofu itam yóbbu nañu kër soxna Fat Ja tawub sëñ Tuubaa ngir bëgg njariñ itam ak dolli ko ci nun ndax yéene ju am ci doomi ñi nga xam ne ñoo yëkkati seeni doom jox ko
te mu bëgg li war a nekk ci ñoom lépp nekk ci maanaam àgg na ci di jaar foofu di leen liggéey loolu daana nu jël nun ñi sama classe gi booba Ali Thiaw mooy jiite njàng mi daana njëbb kër Sëñ Son bu andi ñu këram saa bu nu jullee gee dem kër Sëñ Son bu di ko jàngal ba mu ay min bi guddi nu wàññi ko ñibbi si kër gi waxal na boppam ci gémmiñam ne képp ku ma yar ba noppi ci moom su ko suñ boroom nattoo woon kuy lekk laaxu daqaar di tëdd fi ci ab pajaasit bu fa demee dana fa mën a nekk ndax rafetug yaram kon kooku ab yarkat la ndax kër gu naqari ba dee dara doyu fa nga dem fa mën faa nekk ku yaru rek ko man loolu la soxna si daan joxe muy ab résultat am ci wàllu yar kooku mooy waajuram wu jigéen Cheikh Saliou Mbacké nag gane àdduna ci njaareem ci 1915 it ci li gën a wér te gën a lëng ci wax yi ci diggante kon waajur woo xam ne mooy soxna Maam Faati Jaxate bokk ci famille buy jàng ak a jàngalee ka yar waaye ak weneen waajur woo xam ne moom xam nañ ko ci penku ak ci sowwu te mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda bi mu sosoo ci diggante ñaar ñooñoot di ko sun borom teel a baaxee moom Cheikh Saliou te borom xam-xam yi dañ ne xel leeruk sun borom la goo xam ne sun borom a koy sànni ci dënn ko soob mu am nag ak yokk moom xel kemt laayal don ma liñ may borom xel mi ci daka ci ak ñaw xel mi dana ko yokkoo. loolu moom bi ñu nekkee ko dañ ko daan béy lool bi ñu béyee ceeb bi ba nga xamante ne aren ba ñu nappi ba bu jëlu ko ci ndox mi ba génne ko ba pare ay jaag lañ ay ngar lañ koy def ngar li foo toll di ko jël ñu naan ngaral ceebal say jaag doon benn ngar ay ngar na yoo xam ne ñu su beneen biir basanteeg écouteeg ñun lépp liñ daan même ñam bii dañ ko daan béy yooyu tax waaye loolu lépp teewul sëñ bi ànd ko ñun képp ku ñëw mu wuuf la di la tette yërëm la lépp lu mën ci dimbali la mu dimbali la ko lu mu la mën ci wax la wax joo xam day dalal sam xel tax nga toog mu defal la ko te def ko noonu dong am na ñu ne jiitoon ñoo xam ne noonu leen yore woon ba ñooñu dem ñeneen ñëw mu yore woon noonu ba ñu ñu agsi mu yore noonu ba ñii mujj waaye loolu lépp nag mujj daal yi fàtte na loolu tax na nit ñi fàtte loolu ndax dem na ba fu mel ni xel koom gi ak yeneen daara yi mujj gi kenn ku fay lekk ab laax amul ñëpp ceeb yi mel na marmel moom la ñuy añee dégg nga ak ndawal wala cere joo xam ne ak ndawal da ci am wala ñeex mel na marmel te ñun de suñuy jamono cere ji am ndox lañu daan sotti boo demee bay am ñeex mi rakkal la moo xam ni dara du ko du rax dàkkal ja te lépp booba nit ñi danaan ñeen ci loolu ndax boobu nit ñu dendal sax ba waa dëkk yi amuñu loolu lañ amoon ñun far nga xam ne loolu ñu amoon kon njàmbaar suñ moo taxoon ñu am ko waaye du kàttanam da boobu dëkk bi demagul nii. am na jamono bi muy soog a toog xalifa dañoo bëgg a fexe ba Touba mbalit mi ñu togg ko toppatoo ko ba du sonal ci dëkk bi ndax mbalit mi bëri na ci dëkk bi am dëkk bu ñu naan Italie dëkk bu fa nekk bu ñu naan Venise am benn ay industriel tubaab yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey ñu doon samay partenaire ma jaxasoog ñoom ñu jàppoon dañuy siyaare ci sëriñ bi pour seet loolu nu ñu koy liggéeyee Touba man it ma sawar ci lool ndax luy defar Touba murit bu ne sawar na ci waaye wax ma ko ma neen rafetlu naa ko wax ko sëriñ bi mu ne ma saa yu ñu bëggee ñëw rek maa ngi leen di xaar tubaab bi jàpp bés ma wax ko ñu ñëw fekkuñu ko Touba ñu ngi ko fekk njurul tubaab bi nag bi ñuy ñëw wax naa leen sart yi nee naa ki ñu jëm de man suma yaakaar àdduna ak àllaaxira nii la ñuy doxee bëgg leen def ni ñuy def taalibe murid ni ñu nekkee te ñoom ay duñu nit duñu jullit leneen lañu waaye loolu dina xaw a diis ñoom waaye man dama ne noonu la ñuy doxee pour ma wax rek sëñ bi di ko yàlla mayoon ci xam-xam ak sago dafa yéeme tubaab bi ne ma waaw boobu ñoom jaay seen bagage rek la ñu bëgg ñu ne ma waaye naru ñoo jëfe noonu ñu jógee Dakar dem Touba fekk ku baax ki njurul bi ñu yëgsee rek ma simi samay dàll
def tànku leen di dox tubaab bi ne ma du simi dàllam moom du simi dàllam di ko dox ci suuf ma ne ah waaw kii moom ñu tàmbalee wax bëkk néeg ma doon dugal ne ma comme yëgsi nañu jaru ko bàyyi ko mu ñëw ki dàllam waaye loolu boobu man mokkatuma ndax boobu loolu gis na ci man ndax sëñ bee ko wax ne ko mën na ñëw rek ñu ñëw ma présenté ñu wax bu ñu waxee italien ma wax français sëñ bee ñuy déglu ñu jël ordinateur bi nga xam ne moom la ñu wane seenub liggéey tegal ko ku baax mu loolu jafe na taal machine yi mu taxaw mu toog seetaan ko ba mu mat ba film bi mat na 5 minutes waa bi toog ma toog sëñ bi seetaan lépp waaye boroom xam-xam ñoom ni ñu amoon xam-xam tubaab ci wàll woowu li leen yéem mooy la ñuy wax li leen ci sëriñ bi laaj ngay xam ndax xam na dara dama lay wax rek lu simple ay ree la lay def bu nit ne maa ngi géej nga ne ko foofu am na ndox yeewuloo tubaab dinaan laaj boo ku ci laaj ngay xam ndax nit am na xam-xam sëriñ bi jëflanteeg ñoom ci wàllu mbalit nuñ koy doxale ci àdduna xamal leen seenum réew foofu ci Italie la fa xew ba mu mel ni mu nga dëkk ci dëkk ba ñoom xamuñu loolu yaa ngi dégg bu baax tubaab yi li leen jaaxal kii ni ko yàlla defee mu nekk mag ak col gi ak toogaay bi ak li mu xam ñoom seenu liggéey te ñoom xamuñu ko te ñu bëgg a liggéey seeg moom loolu ub na seen bopp tubaab bi foofu la ca kaw la toogoon fa la ñu wàcce toog ci suuf xam nga dégg bu baax waaru nag sëriñ bi jox ñu café ñaanu ñu dem ànd ak yar boo xam ne nii yar du dal ak ku mën a doon rek buy wax ak yow dalay yedd te ku bari sutura la itam ci ñi mu yaral boppam maanaam du leen weer lu muy wax dalay woo ba ci néeg mu tëj bunt wax ak bu ko keneen dégg yaa ko nit loolu am na bis muy wax ak man am lu may wax keroog dafa wax ni dafa maa wax ni ma dafa jox torse bi ni ma yëral rondal bi ba xam gone maanaam mu ngi fi tudd wala déet ci loolu lépp ci ay secret ak suturaam ak fonk doomu aadama moo tax mu di ko def liggéeyloo ku ne ci kër gi dafa ne ku ci nangoo jàng nañ ko jàngal bu bañee nañ ko baax bu ko kenn dóor nee na ku liggéey ku nanguute jàng nangu woo liggéey te defoo luy yàq maanaam di wax di yàq ak yooyu nee na su fekkente ni maanaam defoo ko du tee ngërëma Sëriñ Tuubaa nga jot ci te duma ko nee na li ma wax rek laa lay wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax benn xadis ne li suñ borom njëkk a bind mooy xel ne ko demal mu dem mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko ñëwal mu ñëw suñ borom ne giñ naa ci sama màgg ne ci yow mii ci laay faye ci laay xañe ci laay terale ci laay dumaa ci laay tàbbale àjjana ci laay tàbbale sawara mooy xel xel moomu nag kon mooy lépp nit day taxaw taxawaayu moteur ci wata lu karkaas ba rafet bu moteur bu baaxulee yoon wa du sori wala sax du tàkk nit it lu comportement ba rëy rëy bu xel ma rafetul du dem loolu moo tax kon Sëñ Saalihu Mbàkke suñu borom teel koo tëbb ci xel te sallallahu alayhi wa sallam kat moo ne woon yaa ayyuha nnaasu uqilu an rabbikum taarifuna ma umirtum bihi wa ma nuhitum anhu yéen nit ñi xellu leen ci seen borom mooy lan seen xel yi na ngeen ko tàggat mu jëm ci yàlla ci ngeen di mën a ràññee li leen suñu borom sant ngeen mën koo def lim leen tere kenn bañ leen caa seen xadis boobu daf koo continuer ba ne xanaa xamu leen ne darajay aljanna ya tëkkuwul ci liggéey waaye ci xel la takku bari na koo xam ne la muy am ca àjjana ca ay daraja nee na xelam a ko may waaye du jëfam kon loolu ba tey day tegtale ne xel lu rëy la. jaar naa ci daara sëñ Saalum mu toog bu guddi ma fanaan ci néegam mu toog bu guddi ay boori 11h minuit mu ne ma demal waxtali ma ca teel
ma génn ci daara ji romb dëkk bi ñuy wax ba ci biir dëkk bi ma jaar ci biir dëkk bi jàll ci bi te ginnaaw dooloo ndox mi maa wàññi ko ba yenn biir ndox mi ba wàññi ko ñu ñibbi kër gi di ma doonoo xay gi ci kër ci digg dëkk bi xay gi sawara waa ngi sotteeku ànd ak man di sotteeku ba ma génn dox lu ma 20 mètres ñu jékki-jékki bi tëdd yàlla dogal ni ba ma yegsee boobu ma waaye sëñ bi ma jëkk laajal boppam ne ma loolu ci boppam maa gisoo bi man kaa gisuma dara ñun ma gisoo dara man kaa wax dëgg yàlla bi may doonoo xay gi daal sawara waa ngi doon sotti ànd ak moom ñun mbaa tiitu maa ngi ci ma jël noonu la ko tegal moom ok noonu la xam ne doon sëñ bi sori ndax dégg naa sax ñu naan sëñ bi daana dugg saxaar waaye man loolu doonu lu wér ci man man la li wér ci man mooy masama ànd ak sëñ bi benn bis man dugg saxaar man Bara Diakhaté waaye am na yeneen jëmmi duggi saxaar moom dégguma ko fenn xawma ko itam gisuma ko itam kenn ko ni mas naa ànd ak moom dugg saxaar waaye man moom ànd na ma dugg saxaar waaw dugg saxaar genn ni mu demee mooy ni ko laaj benn boo xam ne ñoo dem xaban mbay bi jeex ñu jógee xaban booba pick-up bi xonq bi moo fi ne ko ñuy wax Ibou Sab moo koy dawal bi ñu jógee xaban ba ñëw kees bi waxtu takkusaan sëñ bi yebal Ibou Sab mu yebal indi dongo yi moom penku man ma des fi ak moom booba maire bu ñuy wax Ousmane Ngom moo fi nekk Ousmane Ngom fekk jëndal na ci quartier vente bu noonu def mu jënd fa ñaari camion yu ñuy wax ay elpal borom keesu gàtt yooyu oto yi quartier yooyu ñaari oto biñ toog ba ci guddi gi sëñ bi ne oto yi ginnaaw mi ngi fi sax xanaa mënees na ci jéem a dem Touba xam ne oto yi réformé quartier day tas bi nga xëyee chauffeur bi ñëw chauffeur bi nag man dama bàyyi too xel ba xam ne jógu sàmm mi dëkk ak cheval wala kan la ci ñu dugg ci oto bi biñ demee bay génn dëkk bi kees gi mel ni luy bëgg a teggee ko ñu teg ci gaal yi bi ñëwee ba cana bi sëñ bi sëñ ki doon dawal taxawal bi ñu taxawee mën naa lii kat sooy ba ñu wàcc jéem a seet pexe ndax lii ba mënit ak Touba te bàyyi gaal yi ci oto bi xam noonu la ñu bàyyi gaal tuuti ma jël der bi ñu ànd ba boo demee ba gaaru cana bi am na genn wóol gu ne ca ginnaawam si den detti mbir bu set wicc boo fa mel ni ci fajar gi xam ni fu leer nañ ñi la dara ci ñax néew fa ma lal fa der ba mu toog di def ay lawraatam mu jox ma xaalis ma jël gaar bi jël ñaari billet ñu toog foofu ba saxaar waxtu wi jege ñu gën a jege si gaar bi ba saxaar liit ñëw taxaw ñu joxe bi dugg nii lañ ak si Touba man sama xol sedd na ndax xam naa kii xam-xam bi mu doon indi di ko jaay xam na ni kii mu fi fekk moo gën a xam loolu te wane wu ko ñi génn ñu waxtaan ci loolu tubaab bi ne ma ne man waxuma sax xam-xam bi ma wan ak sago bi ak dal bi waaye xam naa ne la ma doon def sax tuub naa ko du ma yem ci loolu cigarette sax indi woon naa ko nag du ma la nëbbatu waaye dinaa ko ban ngir bés ni tey daal di génn paquet cigarette bi nar koo sànni ma ne ko déet yaa nga ci urma Touba munoo fee sànni cigarette mu ne kon dama koy téye ba génn Touba noonu la tàggoog tux tubaab boobu am na bis mu wooma ni ma nuy waxtaan guddi loolu ci la bokk loolu ma lay wax nii ni moom la ma joxoon torf ni ma man de dama bëggoon ñi fi jóge woon ci kër gi te jógewuñu fi woon ndigal maanaam àdduna leen jàppoon ak yëfi ngone ba àdduna tax jutuñ ci woon ci li ma doon maanaam ngërëm li nga xam ne moom laa fiy joxe tooguñu fi daal ba seen gërëm fekk leen fa ni ma tey ji dama bëgg bu subaa ñu xëy ci dama la ci bëgg a yónnee daal ni ma danaa def ci oto bi ndox mu doy boole ak Adama Dia aw ma itam ak yàkkamti ci oto bi na nga dali Mbuur campement ku ci ne tudd na fa Thiès gi ba Ndakaaru àggoon na ci ne ma boo ko defee maa ngi fii rek saa bu oto bi feesee na nga ñëw andi ñooñu delluwaat kon xam nga ne mbooloo mu bari jóge woon na fi ñoo xam ne nii maanaam jotuñu woon ngërëmal mu ne ma demal bu subaa nga xam ne loolu lañ war a xëy ci nga war a xëy
waaw man it ba ma xëyee Rahman Cité ba ma xëy ba ma dikkee damaa toog rek soo ñëwuma ko waxuma ko damaa dikk rek toog ñu toog lu yàgg. Saliou da ngaa ñëw ci li ma la waxoon bii nga ma ne ko waaw. mu ngi teg waaye mu ne loolu damaa bëgg ñu far nañ ko fomm bàyyi ko. ndax de ñaan naa sëñ Touba biig ba kenn ku ne fa nga ne ngër ma sëñ Touba fekk la fa. kon jërutul def kon nañu demaat ci yeneen yitte. lii de wóor na yàlla ak jëmmi sëriñ Touba ak waxtu yi aafi moom ma ko wax. tey ñaari at benn at la ci teg doon xalifa général. sañ-sañ boobu bi mu koy am boobu doonagul nga maanaam toogugul ci toogaayu sëñ Touba bi. maa jóge njàppandal ñëw fa juróom benn koñ boobu ngay njëkk a jot boo weesoo xay gi fi lañ toog booba sëñ Modou Gaye nga fa Baye Thierno Fall Xonn rahimahullah ak sëñ Bàcc Silla ak man ñun ñeent ñi ñoo fa nekk sëñ bi daal ne sallaaw tey de bu ma amee ku ma wéttali lu ma jàll ci biir fii laay fanaan Baye Thierno Fall daal di tàggoo dem sëñ Bàcc Silla tàggoo dem maag sëñ Modou Gaye kese kon ñoo fa des sëñ Modou moo ma gën a miin sëñ bi moom ndax man boobu xel ko soxla njàpp ndal laa jógee sëñ Modou daal di mel ne ku fërbët man kon ma des fa man ci koo xam ne bëgg na maa wéttali sëñ bi ci toog ci diju maa ngi takk nag montar boo xam ne ab lumineuse la maanaam dafay am day xuuy bu guddee boo fayee lampe bi da ngay gis mu def ñaari igiw sëñ bi daal tàmbalee werd bu mu werdee di werd ba yàgg mu ne ma nii bu ko defee mooy fu waxtu wi daal di ne ma nii fu waxtu wi toll fekk na booba wax dëgg maa ngi diju waaye maa ngi jayox ma wax ko heure boo xam ne wuute na ak heure bi jot sëñ bi dafa daal di dawtal bëtam nii ci biddiw yi rek daal di ma ne xoolaat ko ma xool ko ne ko daa mel ne mu ne ma yaakaaroon naa ko continué waat di werd demaat ba yàgg mu netti ma nii waxtu wi ma waxaat ko beneen heure boo xam ne it wuute na ak bële mu daal defaat nii ci biddiw yi wa bin najmi hum yahtadun daal di ne xoolaat ko ma xoolaat ko bokkut ak booba mu ne ma yaakaaroon naa ko kon loolu mooy ilmun nujum kooko xamoon la te mënoon ko lool tomb bi ci tegaat am na fu mu doon jógee di ñibbisi aw xiin di sàqi mu wax safar bi ne ko boo doyee daw nangam ci vitesse maanaam juróom-benn fukk daal boo fi teggiwul sa tànk taxawoo fi taw bii suñ ginnaaw bu ñuy jot dana fekk ñu egg soo fi gënee gaaw nag yaa ko fay jiitu te soo yeexee nag mu jot noonu la ko misaalee kon loolu ba tey li nga ciy tegtale mooy ay jaar-jaaram ci xam-xam doon dem na dayoo ni mu ko mënee woon ca biddiw ba ndekete kon na la ko mënee ca niir wa. jóge naa gannaaw Dakar moo la wala 78 maa loxo di metti ba attanatu ma wutu ak musóor yeew ko ci maa ngi siyaare si sama mbokk yi naa ma ñeme nga jóge ak sa loxo bii nii da ngay seeti kenn da ngay leen sëñ Fall bi mën na ne tey jii boo nuyu boobu soo leen a jóge ñëw mu dénk ko daal di yóbbu yàlla dogal na ba may dem yu bari naa benn mbubb ak bi ma sol bu ma yeggee fekk naa sëñ bi si mu toog nii wala maa ngi ko bëri wala seet teelal boobu ma wéeru ci miir ba leen mën maa yegg sëñ bi mu jékki-jékki xool ma daal di mbay ma di mbar mun ma ndax indi nga yéen ma ne ko indi naa benn mbubb ak bi ma sol ma demal nga saraxe mbubb boobu nga bàyyi loo ko ba noppee nga doon ñëw nuyu ma dem saraxe mbubb boobu ba may demee ba yàgg sax moom ma yónni waat keneen ni ko dama war na dañ bay moom mu ñëw boo demee ni nga ko def ni ma ko wax saraxe mbubb boobu ñu wax nga doon ñëw ma demee ba ma saraxe mbubb boobu ba ñëw ko léegi toog ñu ngi waaye maa ngi doon ci mbooloo waaye bi dem ci bi nga xam sa loxo bii moo gën a wér di métti bi yàlla xam na. sëñ bi waxoon rek sëñ mag bi nabaxtukum maaxan xalakatil bada li xable an araridan mu abada loolu sëñ mag bi waxoon waaye nit ñi jàpp na ni ñu ci war dañuy jàpp jaaru ci coono te fekk li mu am lépp ab coono ak ku may sëñ Salim it woy mën a del si moom lépp lu mu am ci ab nooflaay amul dëgg la sëñ Tuubaa mooy waajuram ñàkk lu mu jël ci moom am na sax lu mu jël ci moom ba ñu bari ñu ngi naan mooy sëñ Tuubaa ci ñi bokk moom waajur ba jàppe ko waaye teewul dafa liggéeyal boppam liggéey boo xam ni ci nit ñi ak dongo yi ak liggéeyal sëñ Tuubaa loo xam ni lépp ci lim am looloo ko may waaye du sax leemu jël sëñ Tuubaa léegi loolu moom da koo teg fële liggéeyal boppam nag li ko may lii mu am na tubaab boo xam ne ku yàlla may xam-xam la ñu ngi ko naan Pascal Chénion mooy ki ma leen doon wax léegi
am na 5 doctorats d'état Sénégal fépp am na ñu bari ñu ko xam. livre bi bokk na ci fukki livre yi mu bind ci àdduna ci wàllu xam-xam jëm ci diggante réew ak réew jëg ci économie jëm ci droit jëm ci xam-xam buy doxal àdduna ba nga xam ne président Jacques Chirac bu France jëloon na ko def ko conseil diplomatique am suma xarit la woon Pascal Chagnot la tudd boo gisee photo bale 1998 moom ak ay professeur Sorbonne yu bari ku ci mel ni Francis Spinner avocat maak ñoom ànd nañu siyaada ji Serigne Saliou Mbacké mooy photo bi tubaab bi 5 doctorats d'état ku ko am ci économie am ko ci droit am ko ci relation internationale dem ba ne conseil diplomatique Jacques Chirac moo taxoon mu mun a jiite professeur Sorbonne yoo xam ne photo bi feeñu waaye matoon nañu juróom ñoo xam dañu sàkk woon ma dem Paris ànd ak sama benn xam ne naan docteur Diallo ñu siyaare ci Serigne Saliou Mbacké te boobu sëriñ baa ngi Touba bi ma ko waxee ma ne ko bismillah sëñ bi de moom bu ma ko waxee bu ko nangoo rek ñu ñëw ma wax ko mu ne ma nañ ñu saa yu ñu jàppee rek naa ko teel a yëpp. sëriñ bi àgg na ci moom ci doomu aadama bëgg gu mu bëgg doomu aadama ak yar gu mu mën a yar doomu aadama moom kenn fekk ko ci. waaw liggéeyal sëñ Tuubaa it ñi ko ci fekk bëriwul amul benn góor wala jigéen goo xam ne bokk naa moom sëñ Tuubaa te liggéeyul ko ci. liggéeyul sëñ Tuubaa. sëñ Abdou Khadir menn at la fi toog. gane ko Njaaréem. sëñ bi may nettali. dikk wooma buñ jógee ca ngan nga wooma li ma wax ngan gi ni ma daal di wax ngeen sant yàlla bu baax te góorgóorlu. daal ne liggéey bi day laa doon jébbale sëriñ Abdou Khadir waaw jébbal gi ma ko doon jébbal nag maa ngi moom ak yàlla ñoo fa nekk bu ñu bàyyee tool yëpp ba dajale ko la ko xool ne ko bu ñu dajalee ba fi sëñ bi danoon ko na ma gane si Njaaréem bi mu déggee nee na maa ngi moom ñu toog may yëkkati addiya ji di ko jox ba mel ni moom dafa soppi ko moom sëñ Abdou Khadir ñu ko doy na Saliou doy na mu ne ko nii ma lay defal noonu laa defal say mag ci lii laa sax nee na di ko jox ba mu jox ba yàgg moom mu ne ñokket aku tàngaay moom sëriñ Abdou Khadir daal di jóg dem ca biir mag ñi mu àndal woo leen ñu ñëw ñu toog mu leen mës ngeen a gis sëñ Touba mu ne sëñ Touba mu ngi nii bu leen ci sikki sàkk sëñ Touba dëgg ngi nii mu ne ma nag loolu kon yéen ñi liggéey bi ba sëñ Abdou Khadir def loolu war ngeen a sant googu maanaam sant yàlla bu baax a baax te gën a góorgóorlu te xam ne sëñ Touba moom mel noonu sëñ Touba kenn mënu loolu bu ñu demee ci li sëñ bi daan doxalee semaine bépp am na ñu ko séddalee woon noo xam ne nee na bu ngeen ko defee gone gi dañ tuddee ay vitamines du ci manqué benn bi guddi la goo xam ne cere ji day am gerte ak keccax bu doy neex lool ba ca des bëccëg ba laax ba day am kiir bu ci suba saa ñu def ceebu keccax añ bu ca gannaaw suba saa ñu def ceebu ndawal bis bi nga xam ne ceebu ndawal la nag buñ ko lekkee ba noppi guddi ga cere ja ñeexum naxal rek lay am bi mu ko waxee nee na daf caa teg ne loolu bu ñu ko defee noonu gone yi duñ manqué mukk vitamine kooku yarkat dëgg moo mën a xam loolu. yàlla xaj na ma ci tawat yoo xam ne ji li ko naan xëy fii ci sama kër gii ci Thiaroye fii ma toog nii ku ñuy wax sëñ Mourou Sarr moom it nekkoon na ci daaj bi mu jóge fii dem wallaay mu wax mu jóge fii dem siyaare sëñ Saliou sëñ Saliou ñu wax ndax sore nga sëñ bay mooy suñu trésorier général ci kees bi ñu kees daayira bi ñëw boo demee de nee ko tawat jooje mu tawat man nee ko salam dal man yóbbu woon sax yëngu ko ndeket moom gis na ma ci bàyyi na ma ci yàlla xam na mun ma boo demee kooku di ko waxuma ko ba ma jóge fii ci yàlla yoo sëñ bi mu ne jiw yi ban doon naa ko ci yow noonu naa ko
mooy sëñ Saliou moom wàccoon na ak noonu ndax képp koo xam ni mbooloo lu mu yaatu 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 ak lu ñu bari bari boo gisee taxaw ñu ni kii kan la ñu ni diwa foofu noonu ko sëñ Saliou il faut ñu jox la benn wàccuwaay bu ñu la joxul woon buñ joxul itam képp kenn ko fa ne loolu nag ab sag la ci nun sag boobu nag kenn waru koo doyadal kenn waru koo yàq itam te itam ñu wàññi wax ji ndax boo dégloo wax nit ñi day daanukat yi day mel ni sëñ Saliou mu amul woon jotul sax liggéey wax dong la nekk woon ci nit ak nit ñi ku ne sëñ Saliou nee na ma sëñ Saliou wax na ma naan sëñ Saliou déedéet sëñ moom ku ne xam ne ay ndéy waxam ku ne xam na ko ku xam la xam nga ko waaw moo amul jot nekk di waxtaan ak naan diw lii déedéet ànd ci ku baax ki yendu fa mu defal leen teraanga tubaab bi tam bi mu ñëwee mi ngi natt sëriñ bi ci xam-xam relation internationale la koy natt tax boobu xam na ne kii kilifa lislaam la xam na ne lislaam yëngatu na ci àdduna bi ci gox-goxaat yi mu koy natt fu sëriñ bi toll ci wàllu xam-xam ci wet googu man maay firi tubaab bi wax sëriñ bi di tontu waaye ñoom ñaar jëflante nañu jëflante boo xam ne tubaab bi xeeb na boppam ci li mu xam danga may dégg bu baax ba nga xam ne bi mu fa jógee ba tey yitteem mooy at mu ne saa yu mënee ñëw Afrique ñëw Sénégal ba bi sëñ bi di wàcc liggéey mu siyaare si ko wala mu yóbbante ma ci moom lu waay bëgg Sëñ Tuubaa la ko mën a jox te liggéeyal Sëñ Tuubaa itam bari na ñu ko fekke lool ci jooju wax nee na moom de jaamu maanaam xeetu jaamu yàlla yi li maanaam nit ñi def jaamu xeetu jaamu yàlla ni muy bari nee na moom de xam na ni xamul ni maanaam xamul lépp xëy na waaye li ci ëpp njëriñ xam na ko waaye neen liggéey Sëñ Tuubaa ci doole ay laayente biiram it daanaka wax lu bëree bëri ci daara gi ne ab murid de moom li ko war rek mooy toppee daal ne sax la ko ngay toppale moom bu la jiitu woon ci dëkk ba mu jëmit bu wëññi koo ginnaaw xam ne ne yaa ngi woon ci ginnaawam da ngeen daje mu mën laa jël ñàkk a toppe nag li muy tegtale mooy koo xam ne kon toppe woo ki la jiitu bu dikkee ba fi ngeen tàggoo woon nga jëm penku mu jëm sowu du la gis kon ab murid la ko war mooy topp ab sëriñam bokk na ci yéen daan wax it li war sëñ bi moo war taalibe bi te mooy ànd di jaamu yàlla seytaane nag ci diggante bi nag naan la yow am murid dong nga waroo jàng am murid dong nga waroo xam dara am murid dong nga waroo jaamu yàlla neen loolu pexam seytaane la yaakaar naa loolu sax ak xilaafa am maa ngi ko doon dégg ci yeneen kaset waaye fekk na ñun ñu déggoon ko ca daara ya mu daan ni ko wax lu bare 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 noonu nga mën di su ma ko mënoon ci Sëriñ Tuubaa ak su ma ko ci defal Saliou moom du ma ko defal keneen. ndax li ñu amoon sëñ Saliou kat mënatuñ ko am ci kenn benn doomu aadama lu ñu rawoon sëñ Saliou rek mënatuñ koo dem fenn mënatul am fenn nag lu ñu rawoon sëñ Saliou mënatoo ko am fenn te léegi la sëñ Saliou def ku mu doyul it ba ngay sàkkulee mënu ko am. am ni sëñ Saliou jógewu fi sëñ Cheikh a ngi fi te kenn xibatu ko ci dara ñëpp xam nañ ne ci yoon la tege muy doomi sëñ Saliou yëpp kenn kuñ ci man di lim fii di lim fi amut tiiguñ ci kenn fenn la leen seen bàyyee doy na sëkk. sëriñ bi ndongo yi rek mooy yitteem ñu leen ñuy ut lu neex ndongo yi waaw léegi da nga ciy dajeeg ñoo xam ne rek démb rek maa ngi dajeeg koo xam ne ndeysaan dafa ñëw seet si ma dama gis ne fi li ko sëriñ bi tegoon ci la nekk ndax dafa bindal sëriñ bi kaamil alxuraan jox ko sëñ bi ne ko liggéey bi ma am de bii moom a ci gën a neex kooku daara la yore tey yore lu ma téeméer xale di leen jàngal alxuraan ñu ngi Tuubaa boobu